seen chaîne Benno 28. Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala rasulillah. bokki jullit yi bokki taalibe yi ñi ngi leen di nuyu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. di leen siyaare bu baax di jiital ci nuyoo beeg siyaare bi Serigne Cheikh Gaynde ibnu Serigne Mbacke Madina di ko ñaanal suñu borom mu yàggal ko fi te wéral ko di ko yóbbanteeb nuyoo ci kilifa ak mbooloo mi Serigne Cheikh Mbacke Madina ak jëwriñ Mbacke ñaawal ak mboolem njabootu Serigne Mbacke Madina yépp di nuyu bu baax Serigne Mbacke Madina borom daara ji moom suñu ndam atta waaye di nuyu Serigne Mbacke Bombali moom Serigne Cheikh Mbacke Madina di nuyu bu baax Serigne Ngunda Ndiaye Ousmane mu ànd ay rakkam Serigne Mbacke Sadex ak Serigne Ousmane Ndiaye di nuyu bu baax it Serigne Makhtar Niang di nuyu Serigne Omar Niang ak Serigne Djili ak mbooleem ñi àndal ñëpp di jaajëfal bu baax Baye Serigne Niang ci alxuraanu karim ji nga xamante ne bii moo ko doon wàcc fi léegi ak mbooloo mi àndal mépp di nuyu mbooleem waa daayira bi yépp nag teg ko ci loxoy Serigne Cheikh Lo daayira mi jiite section bi ak mbooleem soxna yi nga xamante ne bii ñoo teew yépp rek di ay jëwrin ci liggéey bi tey jii nag muy bisu mbégte ndax dañoo toogoon fii tegoon aw xeer amoon yéene liggéeyal Serigne Mbacke Madina daara alxuraan suñ borom jàppale nu ca bañ defee ko nu kawe njort sëriñ bi yablewaat ñu war ko ubbi kon loolu alhamdulilahi rabbil alamin ñuy ñaanit liggéey yi nga xamante ni bi moo des sunu kanam bii àgge coleet yooyu àgge ni coleet te ñëpp fekk ko te tal ko ci barkeb sëriñ Mbacke Madina kon dañuy bañ a guddal waxtaan wi nii rek lay demee dañ koo tënk ci point yi dañuy njëkk a jox sëriñ Cheikh Lo daayira mi jiite section Touba mu dalal mbooloo mi tatagal leen suñu noppee ñu jox Serigne Mbaye Sam mi nga xam ne moo nekk secrétaire bi nga xam ne commission bi ñu tànnoon ci mu jiite mu jot daara ji moo nekkoon secrétaire général bi mu limal nu mbooleem li nga xamante ne bii moo fi dajee ci xaalis ak li ñu liggéeyee liggéey bii. buñ noppee ñu jox Serigne Moustapha Gaye mi nga xam ne moo fi toogal waa bitim réew mbooleem ku ne ci diaspora bi mooy représentant bi. mu sant waa diaspora bi ci jàpp gi ñu jàpp ci liggéey bi waaye soññi leen ci li des ci liggéey bi bu ñu noppee ñu jox alaaji Sini Sarr mi nga xam ne moo jiite woon commission bi ndax daara ji bi ñu ko taxawalee dañoo wut juróom-ñeent nit dénk leen liggéey bi juróom-ñeent yooyu alaaji Sini Sarr moo leen jiite woon moom la ñuy jox kàddu gi mu topp ci sëñ Moustapha Gaye su ko defee mu sant mbooloo mi nga xamante ne bii ñoo ci doon liggéey ñépp def ay soññee bu ñu noppee ñu jox Serigne Basirou Seck mu def ay soññee ci li nga xamante ne bii moo tax suñu borom indi nu fi ak ndénkaane Serigne bi su ko defee nag ñu déglu Serigne bi mu dalal tuut tànk bi nga xamante ne bii moom la ñuy njëkk a dalal fii ci daara ji tey jii su noppee mu ubbi daara ji tàllal la ñu ñaan delluwaat ci tey kon noonu la programme bi tëddee kon suñu Cheikh Lo bisimilah. auzu billahi min asheytaani rajimi wa inni u'idhuha bika wa shariyataha min ash-shaytani rajim rabbi a'udhu bika min hamazati sayatini wa a'udhu bika rabbi an yahduruni barkeb sëriñ Mbacke Madina sun sëriñ assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bokki jullit yi fi teew yépp bokki taalibe yi góor ak jigéen mag ak ndaw noo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi sunu sëriñ Cheikh Gaynde Mbacke mi nga xam ne moo fi teew
teewal fi sëriñ Cheikh Mbacke Madina ak mboolem njabootuk sëriñ Mbacke Madina mu feggoog rakkam sëriñ Mbacke Madina moom sëriñ Dame Atta moom sunu borom dogal mu féete fii léegi ab dëkkuwaayam ak seen doom sëriñ Mbacke Bombali ibnu sëriñ Cheikh Mbacke Madina ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp rek ñoo ngi leen di nuyu ñu cheikh yi sëñ Gunda Njaay ak ñi màndal sëñ Maxtaar Ñang mi nga xam ne moo jiite cheikh yi ci kër sëñ Mbacke Madina ak mbooleem jëwriñi daayira yi ñun ñëpp ñoo ngi leen di nuyu bu ñu tuddee ci jëwriñi daayira yi ki jiite département bi muy sëñ Mor Talloo mi ngi fi te it moo section Touba ñoo ko ànd liggéey bi ba mu agsi fii taxawaay boo xam ne taxawaay féetewu ko kaw ñoo ngi koy nuyu di nuyu jëwriñi daayira yi yëpp rek mbooleem jëwriñi daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci département bi rawatina nag yi nga xam ne ñoom lañ bokkal nekk Touba te suñu borom dogal nu nekk ci bopp ba noo ngi leen di seeral ak cant koo xam ne cant gi ñoo ngi koy jëlee ci sunu jëwriñ noonu waa Touba muy soxna ma Ami Mbacke ak ki nga xam ne tey moom la dénk liggéey bi mu koy doxal ci yu mel noonu muy soxna Buri Njaay mi ngi fi noo ngi leen jot li ay cant yoo xam ne dafa bàyyikoo ci ñoom jëm ci mbooloo mi di sant yàlla bu baax bi nu mayaatee nu fekke lii ndax danoo mayoon nu fekke teggu xeer wa mu mayaatu nu fekke ubbite gi ubbite xaaj bi la ñuy wax ndax liggéey bi li ci des moo ëpp li ñu def kon nag loolu na ko ñëpp xamee noonu xam ne jataay bii jataay la boo xam ne dañ cee bëgg buñ ci jógee rek dara bañ a taxawati daara ji day continuer liggéey bi nga xam ne moo desoon ci daara ji it dañuy fas yéene liggéey ba la ca desoon ñu mottali ko kon nag loolu na ko ñëpp xam yóbbaale ko ñoo ngi sant daal ñëpp di dalal ñëpp di am mbégte lool di santit waa koñ bii surtout jëwriñ yi daayira bii nga xam ne moo nekk ci koñ bi muy sëñ Ibrahima Guèye ak soxna Jalka ñoom ñi ngi leen di sant ak soxna Jalgay ñoo ngi leen di sant ñoom ñëpp ci taxawaay bi nga xam ne taxaw nañ ko ak mbooloo mi nga xam ne ànd nañoo ñoom ndaal noo ngi am mbégte sëriñ bi sa teewaay bii nag nun dañuy def ne nun di tàmbale ci sëriñ Cheikh Mbacke Madina ba ci Cheikh Mouhamadul Mourtala mii caatum sëriñ Mbacke mën na nooyam ci nun kunti gis rek dañuy jàpp ne kon sunub sëriñ teew na moo tax ca door ba ma ne sunu sëriñ Cheikh Gaynde ndax ku fi teew rek yaay sëriñu njabootu sëriñ Mbacke mën na ki fi nekk yépp kon loolu noo ngi sàkku nga ñaanal nu lii nga xam ne moom la ñu taxawal ba mu agsi fii buñ ci xasee sóobu rek mu doon ndam loo xam ne bis bu ne ndam la day gën di yokk wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di jiital ci nuyu bi ak siyaare bi sëriñ Cheikh Gaynde ibnu sëriñ Mbacke Madina di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool mu ànd ko wér ak mboolem njabootuk sëriñ Mbacke Madina gépp ak mboolem kilifa yi teew ci jotaay bi yépp comme ni ko mbokk yi ñuy jiitu waxee rek mu mel ni daara ji ñu ngi tegoon xeer wi la 25 mars 2021 boobaak léegi xaw naa am ab diir bi ñu ko tegee nag nii la ñu fe dajee woon sëriñ bi joxe woon ndigal ñëw teg xeer wi ñu tàmbali woon ko tàllalool suñu loxo mbooleem biir réew mi ak bitim réew yépp waa kër sëriñ Mbacke mën na ak mbooleem soppee alxuraan yépp ci biir réew mi ak bitim réew bi ñu ko dooree nag ak fii nga xam ne fi la ñuy ubbee daara ji tey li nga xam ne moo fi jote daje ci ab xaalis yépp moom lañ leen bëgg a dégtal ñi nga xam ne ñoo nekk biir Touba ak région yi ak mboolem département yi ak mboolem réew yi nga xam ne seen loxo ñu ngi ko ci doon dugal fu mel ni Italie ak Espagne Portugal Amérique Mali Côte d'Ivoire Grèce ak Gabon fenn fu ci nekk ay nit nekk nañ fa ay taalibe ak soppee alxuraan doon yëkkati seen addiya di ko indi ñu boole woon ko di ko def ci liggéey bi ba tey mu yegsi fii mu yegsi kon
li nga xam ne jot na fee daje ñu doon ko jaarale ci moo xam daayira yi la wala transfert de argent yi lañ ko doon jaarale lépp bi nga xamee ne xool nañ ko ci le 2 juin 2023 bi li nga xam ne moo fi daje woon ci xaalis global lépp mi ngi nekk 23 millions 340 mille 210 francs mooy li nga xam ne moo fi daje woon ci ab xaalis lu jëmoon ci daara ji ci le 2 juin bi li nga xam ne moo fi ñëwoon ci matériel boo xam ne matériel individuel la yoo xam ne dañu ko fi doon indi lu mel ni ciment lu mat 28 tonnes indi woon nañ ko fi ci ciment bu dee suuf lu mat 20 mètres 40 mètres kib suufu njaareem ñëw na fi loo xam ne dañ ko fee indi noonu bu fekkee béton la muy béton bu rouge xeeru Madina bi indi woon nañ fi 8 mètres kib béton bu rouge fer indi woon nañ fi 400 kilos fer muy ñeenti bërigo lu mel ni peinture silatex bi indi woon nañ fi 25 siwo muy ñaar fukki siwo ak juróom yoo xam ne dañ ko fee indi woon noonu ñu def ko ci liggéey bi kon boo ko boolee loolu yépp ak seen xaalis bu ñu ko calculer évaluer ko boole ko ak li nga xam ne moom lañ dépensé moom lañ waxoon ci xaalis somu xaalis li fi ñëw mi ngi nekk 25 millions 966 mille 975 léegi li nga xam ne moom lañ jënd ci matériel def ko ci daara ji bi ñu ko xoolee mi ngi nekk 23 millions 324 mille 475 mooy matériel bi nga xam ne jënd nañ ko li nga xam ne dépensé nañ ko ci daara ji 23 millions 332 mille 475 mooy li nga xam ne moom lañ dépensé ci daara ji li fi ñëwoon ci xaalis mi ngi nekkoon 23 millions 340 mille 210 francs kon boo ko moyee ci boo ci moyee 23 millions 324 mille 475 yi defe naa li ciy des du am solo li ciy des du am solo 15 135 kon moo ciy des li fi nga xam ne moo fi ñëwoon ci xaalis buñ ci génnee fare yi li nga xam ne dépensé nañ ko ci ay fare mi ngi des 15 135 léegi nag li ñu faree ci xaalis noonu muy 23 millions 324 mille 475 yi boo xoolee li nga xam ne dafay ñëw ci matériel muy ciment bi muy fer muy suuf muy béton muy peinture bi biñ calculé xaalisam moom it moo nekk 2 millions 642 mille 500 mooy li fi ñëw ci matériel buñ ko plissé ci li nga xam ne dañu koo jëndal suñu bopp ak li nga xam ne moom lañ doon dépensé lépp totalu bâtiment yi kon mbooleem mooy mur bi wër ak peinture beeg bi ñu commencé teg xeer yi ba fii ñuy wax ak yéen lépp ak karo yeeg lépp mbooleem bâtiment yi li nga xam ne moom lañ ci def daal mi ngi nekk 25 millions 966 mille 975 ñaar fukki millions ak juróom ak téeméeri junni ak juróom-ñeent fukk ak ñaar ak téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróomi dërëm 25 millions 966 mille 975 mooy li nga xam ne bâtiment yi fi mu toll nii moom lañ ci dépensé gun ci xaalis loolu nag mi ngi jógee ci mbooleem régions yi département yi bitim réew muy réew yi nga xam ne limoon naa ko ak taalibe yi kër gi yeeg mbooleem soppee alxuraan yeeg ñépp rek li nga xam ne jot na fee daje mooy total boobu nga xam ne moom laa leen wax kon sëñ Alaaji ñu ngi jéggalu bu baax kàddu yi ñu yëkkati ci suñu kanam yi kilifa ñi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli barke sëriñ Bakk Madina. ñi ngi yëkkati suñu kàddu di siyaare sëriñ bi gën jaa rafetu siyaare di ko dalal di baalu àq ñëpp di leen baal àq di ñaan suñu borom boolu ñu jégal ñu ñëpp di barke sëriñ Bakk Madina. kàddu yi ñuy yëkkati nag ñu ngi koy yëkkati ci turu diaspora bi mooy mboolem pour taalibe bi nekk ci bitim réew moo xam mu nekk Amérique wala Europe wala Australie wala Afrique ndax bi liggéey bi tàmbulee bañ jóg xibaar yi kenn ku ci ne def jël nga liggéey bi def ko muy sab liggéey di laaj waxtu wu ne fu liggéey bi toll di yëkkati seenu ñaq ak seen kii di ci def ñi nga xam ne sax dañoo nekk teel bu ñëwee ci réew mi dañuy bàyyi seen yitte ñëw jàpp ci liggéey bi kon loola amee nañ leen ak cant bu rëy rëy ñu jiital cant gi nag ci sëriñ Mbàkke bi mi nekk Espagne
wax dëgg yàlla jàmbar nañ loolu ci liggéey bi Serigne Mbacke Bey Serigne Mbacke Sarr ak Mali Gueye Portugal seen contribution ci liggéey bi rafetlu nañ ko lool. Serigne Bara Diop ci Amérique ñu ngi koy sant bu baax ak ñam fa nekkal ñëpp Serigne Dieng France ñu ngi koy sant bu baax ak mboolem ñi nekk France ñëpp di sant waa Mali ci njiitul Serigne Alaaji Mbuub ak Malick Ndiaye ñu ngi leen di sant bu baax a baax ñoom it seen liggéey ci kii bi lépp agsi na di baral cant nag suñu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk Italie ci njiitul Serigne Dame Dieng ma nga xam ne moo jiite fédération ba rawat na ka ñuy wax Serigne Lamp Dieng Baye Fall bu Serigne Mbacke Madina moom it wax dëgg yàlla Serigne bi ñu ngi lay seereel ak cant guñ ko mbooloo mépp sant gërëm ko ndax de moom dama jëlale yëmul ci daara ji waaye fépp foo xamante ni njabootu Serigne Mbacke Madina ña nga fa rek aw ñaqam ak jëfam lu baax ma ngi cee dem kon ñu ngi koy sant bu baax di ko seereel Serigne bi di sant it daayira Subul Salaam soxna Aminta Lo bi nekk Italie muy ñi nga xam dañu faa nekk ak seeni soxna ñoom it wax dëgg yàlla ba daara ji tàmbalee léegi at mu jot danañ fopp seenu ñaq def ko ci biir daara ji ba ci ren ci màggal Serigne Mbacke Madina ji weesu rek moo ci mucc kon ñu ngi leen di sant ci njiitul soxna Maguette Diop ak soxna Momi Dieng ak soxna Bali Sakho ñi ànd ak liggéey bi ci biir Italie nag mu doon ay section yu yaatoo yaatu yoo xamante ni mën nañ cee ràññee fu mel ne Sicile ñu ngi leen di woo ci liggéey bi fu mel ne Sardaigne ñu ngi leen di woo ci liggéey bi ñi nga xamante nag ñoo àndoon ci liggéey bi ànd ko waa fédération bi ñu gën caa ràññee fu mel ne Brescia Bergamo Torino Vicenza Parma Genova Pisa Salerno Bologne Rimini ñooñu ñi nga xamante ni ànd nañ ci fédération bi bañ ko soseeg léegi mësuñu cee deltu ginnaaw wenn waxtu kon ñi nga xamante ni ñi ngi dégg sama kàddu ñi ngi leen di woo ci fédération bi ndax la ma waxoon rek fédération bi mooy xidma ndax fédération bu amul confédération du mën a am te it lañ bëgg mooy confédération bi daj fépp ba xam ne fépp taalibe Serigne Mbacke Madina nekk danañ mën a lëkkaloo doon wenn say ndax lii nga xam ne moom lañu liggéey ñu liggéey ko ci ñaari at ak ñaari weer booloo moo ñu ko may ndax booloo mooy doole loolu kon boo gisee ñu leen ciy woole bëgg ñu mën a ànd xidma ndax ka nga xam ne ànd na ci liggéey bi du yàq dara ci sa toolu àllarba ndax it kenn ku ne am na wasiila boo xamante ni moom la sëriñ bi booleel waaye fii ci kër Serigne Mbacke Madina ñun dañoo doon benn baat muy Serigne Mbacke Madina loolu moom lañ dund suñ sang si loolu lañ ànd ci loolu lañ xam kon bu ñu leen ci woo rek bëgg ànd ak yéen liggéeyal Serigne Mbacke Madina moo tax kon maa ngi yëkkati sama kàddu képp koo xam ne dégg nga sama kàddu ak foo mën a nekk ci bitim réew maa ngi lay woo ci turu fi islaahu daayira bi nga xam ne moo nekk fii ci dëkk bi ci Touba ñu xam ne ñoo boot daayira yépp bu diggal jógee jaar ci ñoom ñëw ci yéen wala ndigal jaar ci jóge ci sëñ bi jaar ci man ñëw ci yéen kon képp ku dégg sama kàddu rek maa ngi lay woo di la soññ xam ni lii nekk ci liggéey bi li ci des ci seen kanam moo ëpp lii ñu weesu ndax liggéey bi tabax bâtiment de yomb na waaye yor daara moo jafe ku dégg sëñ Muntaxa bi mu ubbi université ak moom ci boppam wax na loolu kon la mu wax foofu it ñun ñu ngi koy waxaat fii kon ñi ngi tàllal loxo ñëpp di woo ñëpp lépp lu ci waaye jëfoo nit sëñ bi gis na ko yàlla gis na ko yonent bi gis na ko sëriñ Tuubaa loolu rek doy na sëkk kon nit nag bu la dee woo ci lu baax kooka bëgg na laa dimbali kon ñi ngi woo ñëpp yéene nañ ñëpp jàmm la sëñ Saliou waxoon duñ fekk lu yàlla yaatal ñu di ko xatal kon looloo tax ñuy woo ñëpp wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu waltu kammil aqdi wa ayni wa saayi wa faayi yowma kullaha ya muayni zidna ya fatahu kulla yawmin saadatan wa biya bashir xawmi sëriñ bi ñu ngi lay nuyoo di la yóbbante nuyoo ci kilifa gi di siyaare tamit kilifa yi fi teew yépp di yëkkati sunu kàddu yu mbégte ak kontante ak kàddu yu cant gi nag ki ciy jiitu mooy jëmm sëriñ bi sëriñ Cheikh Bambali ak njabootu Serigne Mbacke Madina gépp taalibe bu nekk boo sañoon ñu la joxe ndigal ngay jëfal sa sëriñ
waaye jàppandal ngeen ñu lool ci mbir mi bin ko bëggee ci njaboot gi yépp waaye jàppandaluk zahir ak jàppandaluk baatin yàlla def na tamit bi xelal bi jógee ban àndandoo ko Serigne Cheikh Bombali man njëkkoon ba ci sëñ Mourtala mais caat mi kenn ku ci ne kàddu gi genn la yéen ñépp jàppandal ngeen ko sukkuwut ne tamit ab liggéey ci jamono ju xat yi kenn ku nekk xam na ne li ñuy wax Covid 19 ni mu jaxasee àddina bi waaye tamit nga yëkkati ci ab liggéey ñaar fukki millions yu tegal jëm fanweeri millions yu tegal ba àgg ci ñeent fukki millions yu tegal lépp jàppandi sukkuwut ne sëriñ bi jàpp ngeen ci zahir jàpp ngeen ci baatin kon ku baax ki toog ñu ngi lay yóbbante ak cant nun taalibe yi ci sëriñ bi ñun nag tiituñu dara jàquñu dara ndax xam nañu ku am sëñ Mbàkke Madina am nga kamata am te tamit loolu moo andi jàppandal bii am ci liggéey bii ndax sikkuwul ne ñaari at yu tegal tuuti nga defal ci lii ci mbooloo loolu baati na nga ca te du kenn ku du sëriñ Mbàkke Madina kon jërëjëf sëriñ Mbàkke Madina yàlla nañu ko yàlla fayal te tamit ñi nga am yaakaar lool ci lu ñuy séntu ci moom ci àddina ak lu ñuy séntu ci moom ci àllaaxira ñu jot ci yàlla na ko yàlla defe noonu di ñaanal njabootu boppam gii nag dala ko ci sëriñ Cheikh Bombali ba ci kilifa gi toog ba ci sëñ Mourtala mi caat mi yàggal leen fi lool te wéral leen nu ànd yàgg ànd ak yéen liggéey man nag comme ni ko sëñ Alaaji Ñas waxee léegi kuy bég wala ngay kontaan wala ngay sant dama jàpp ne man la ko defal ndax tamit biir kër sëñ Mbàkke Madina ñaata junniy taalibe ñoo fi ne ñu tànn man mu xeebu mii woyof toyu duma dara ñu jël ma jiital ma ci dama def loo may def la man ak la ma mënut waaye tamit duma ca dara sikku ma ne lépp sëriñ bi la ak tamit bureau bi ñu defaroon ñu boole ma ak mbooloo ma ko àndante woon man mii la yàlla dogaloon ñu jiitaloon ma ci biir kër sëñ Mbàkke Madina lañu defaroon bureau ba toftaloon ci sëñ Bassirou Seck mii mu nekk sama vice président toftaloon ca tamit sëñ Moustapha Guèye mi doon wax léegi lépp lu jëm wàllu bitim réew ñu dénkoon ko toftaloon ko Mbay Sàmb mi doon leeral léegi mu nekk suñu secrétaire toftaloon ca tamit sëñ Assane Niang mu nekkoon suñu trésorier toftaloon ca sëñ Alaaji Ñas moo ko sëñ Cheikh Thiam ñu nekkoon lépp lu jëm ci wàllu social yore woon ko waaye jëloon Baye Cheikh Lo daayira ni ngeen ko xamee ñëpp ak Pastef bu mat ba ñu def ko coordinateur ñu coordonné mbooloo mi yépp jëloon Fallou Ndiaye ñu def ko communication waaye maa ngi leen di waxal ne jiital gi ñu ma jiitaloon ak àndan gi ma ànd ak ñoom fakkastaluñ ma ba tax na yéene ji ma amoon tey suñu borom àggale ko kon jërë ngeen jëf waaye tamit du des nag te santu ñu tamit ñin àndaloon liggéey bi ci beneen wet gi ndax loolu wàllu bureau bi rek la danga ko defee woon noo xamante ne bii li muy am ci kër sëñ bi bariwul dëgg la xalaat bi ci ñun la waaye tamit ñun ñëpp a ko bokk danoo waxoon ne bépp ku fi nekk te yëngatu ci wàllu métier nañ fexe boole leen ca la xalaate woon ne il faut que ñu wut ay moolkat kon il faut que am ku leen jiite kon ñoo ngi yëkkati sunu kàddu cant di cant borom métier yooyu moolkat yi maçon yi ferrailleurs yi métallique yi ñu doon yëngatu ci wàllu menuisier bois lu mel ni carreleur yi lu mel ni électricien yi ak plombier yi ak lu mel ni peinturekat yi ñoom ñëpp kenn ku ci nekk dañoo defoon lu ñuy wax bureau am kuñ ca jiital moloor yi ñu ngi jiitaloon ku ñuy wax sëriñ Góora Jeey maçon yi jiitaloon ku ñuy wax sëñ Bayti Jigal sëñ Bayti Jigal nag sëñ bi dañ fa taxaw gën ko santaat bu baax ndax xam nañ liggéeyu maçon yombut te tamit dafa gën a yàgg métier maanaam bâtiment yëpp maçon bi moo ci gën a yàgg te dawut ba bis bi ñu fi mujjee xëy si ñoo xëyandoo moom sëñ Bayti Jigal kon sëñ bi na nga ko ñaanal bu baax a baax ferrailleurs yi ñu jiitaloon ku ñuy wax Taala Ba métallique yi ñu jiitaloon ku ñuy wax Cheikh Samb ak sëñ Mbàkke Fay menuisier yi wàllu bois mooy bant ñu jiitaloon ku ñuy wax sëñ Mbàkke Bey wàllu carreleur yi ñu jiitaloon sëñ Maam Góor Sarr wàllu électricien ak plombier ñu jiitaloon ku ñuy wax Isma Seck wàllu peinture bi tamit ñu jiitaloon ku ñuy wax Mbay Mbub
waaye sëriñ bi maa ngi lay seeral ne la ñoom ñëpp kenn ku nekk ci liggéey bi dem nga ci loo man ak loo mënut ngir sàkku seen ngaram yàlla naan ko ci am noonu mu amee ci ñoom tamit noonu la amee ci mbooli seen taalibe yi maa ngi balu ak ñëpp am na ñu ma sonal lool maa ngi fàlliku benn bis liggéey bi dafa xaw a dëgër ma dem 28 toog sama place ma ne tey mënuma ñàkk fukki tonni ciment ca sansa lu matut waxtu mbokkum taalibe bi moo woo rek ne ko jaayante mën a jaayante naa kon man ñooñu mënuma leen a fay kon nag mboole seen taalibe yi ku nekk loo def lu jaar ci sama jëmm wala jëmm ju man di doon xamal ne agsi na waaye nag lu ci nekk tamit ñi ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Mbàkke Madina te ku ñaan ci barke Sëriñ Mbàkke Madina war nga ci am yaakaar ndax wax dëgg yàlla koo xamante ne juboo naag boromam bare xaana tamit nit lu mu daa def loo xamante ne bii su ko daan def bu sañoon Sëriñ Mbàkke Madina defal ko ko kon yaakaar joojee ñu amoon ca moom ku ci mës a dugal sa dërëm ku nekk wala nga amoon yéene ji sax ndax tamit léeg-léeg nit yéene dara ndeysaan ba pare du ko man wala nga ñëw ñaqoon fi ñu ngi ñaan ci barke Sëriñ Mbàkke Madina lépp yàlla na fulu ñu fi defal ñu ko ay yiw àddina ak àllaaxira waaye tamit ñu bàyyi xel bu baax ci lim bi Mbay Sàmb doon def léegi Mbay Sàmb li mu doon def léegi doon ko leeral daa da cee bàyyi lu bari daa jël li gën a am solo ci kaw rek liggéey bi ni ñu ko doon liggéey dafa yéeme sëñ bi dañ doon def ñoo ne bu ñu fi waree xewloo lu mel ni ki dimanche ji jot ñu ne na kenn jaayante wala daayira jaayante nga xam ne façon jaayante yooyu bu ñu ko xoolee ñaari at yépp benn xewul mosu fee manqué ndax ñooñu loolu ku ko doon calcul ñaata la ci xaalis maçon yi fii xëy dañoo dem ba si ak ñu ne ah maçon kat ñi ko war a fay 6000 ñu ne waaye kon bu fekkee maçon xëy na fi sax daal nañ seet luñ barkeeloo moom ñenn ñi sax ba wax ñu ne doy na loolu kenn xamul ñaata la kon sëriñ bi foñ wax ci liggéey bi ne àgg na fa xamal ne romb na ko ba ñuy kuule suñu matériel la ñu wut woo daayira yépp vidéo yaa ngi fi bi ñuy sëkk lu mujj lii mbooloo mi lañu woo ñu daje fi maa ngi fàttaliku bi ñuy wax ne dañoo bëgg jënd suuf rek ki ñu waxoon ne nanu tibbal fii suuf ci buntu bi rek dañoon jox leen ma fanweeri junni wala du ma ko tibb te bi mbooloo mi ñëwee keroog balaa ñuy julli tisbaar lépp àgg na kon sëriñ bi xamal ne wax dëgg yàlla taalibe yu am ak dogoo ngi taalibe yu am pastéefa ngi taalibe yu am jaayante ak Sëriñ Mbàkke Madina jaayante goo xamante ne bii duñ ko arrière mukk waaye tamit yàlla dogal fii ñu nekk di mbajaan am ku ñu dénkoon quartier bi wala boo ñu dénk ko pàkk yi wala boo ñu teg ko fi mu nekk jëwriñ muy sëñ Cheikh Seck Rijaal moom de wax dëgg yàlla feeñal la yéeneem lool ci liggéey bi ba nga xamante ne bii àgg nañ fa àggin goo xam ne sax daa koy sunu njort ñi nga xamante ne bii tamit ñooy waa département bi jàpp nañ ci maa ngi fàttaliku Madina sunu Madina ba ca Taïf sax nag maanaam bi ñu demee ba liggéey bu dëgër dañoo woote ne dañoo bëggoon ko ci jàpp keroog ñoom ñëpp fi lañ yendu waa Madina sax xeer sax dañ ko daa sarse di ko andi te département bi yépp ki ko jiital mooy seen Mortala Lo kon dafa nekk loo xamante ne bii waa presse bi Pastef bi ñu doon doxee ku mel ni sëñ Mortala Fall mi ngi ni toog jiite Benno Touba 28 waaye tamit Istiqaama mi ngi fi sëñ Omar Jaxate Lo mi ngi fi ODL ñooñu ñëpp ku ci nekk am ci sa pas-pasu bopp ak sa pasteefu bopp L24 te yàlla dogal na ñëwut dafa nekk ci ndigal xalifa général des mourides mu am lu mu di liggéeyloo Mbuur ñu dem ca waaye tamit Mortala Fall mii toog am lu am solo lu mu wax loo xam ne mi ngi koy jëfee ndax tey jii bi ñu koy woo sëñ Basiroo ko woo da ko fekkoon ci yoonu Njaareem muy dem mu ne kër sëñ Mbàkke Madina bu ñu ma woowee bàyyi naa lépp ci ñoom laa jëm si man maa ngi moom yàlla dogal ñoo jàngandoo Njaareem bis nuy waxtaan mu ne ma Bamba ji de buntu yi ëpp na téeméeri buntu kër waaye ñetti buntu kër yi de moom lépp lu ñu bëgg ci man xooluma ca mën naa wala mënu ko waaye dama koy def man na ko yéen la mu ne li yàlla dogal muy waa kër sëñ Murtala yi ma yàlla boole muy waa kër sëñ Mamor makaarimul axlaax waaye kër sëñ Mbàkke Madina loolu lu ma yéem la ndax tamit loo tax ma wax loolu sax man xaw ma ko waaye wane na ko tey jii dañ ko woo fekk mi nga dawal oto ba dollu ngaabu ñu ne ko dañ laa soxla mën dëpp naa bàyyi naa loolu dinaa ñëw foofu ci yéen kon nag loolu dafa jar a xam mbokki taalibe yi
am na benn slogan wala boog benn baat wala boog benn waxin boo xamante ni mën naa wax ne biñ ma jiitalee moom laa doon doxale daara ji mooy acca murit acca murit acca murit dafa nekk baat boo xamante ni bi dafa woyof waaye nag nañ xam ne moo fondement yoon wi jumaa yi ji ci njaareem bañ koy liggéey acca murit la woon jumaa ji ci Touba bañ ko liggéey acca murit la woon raay bii bañ ko liggéey acca murit la woon waaye tamit université barki démb bi dong biñ ko liggéey acca murit la woon kon nag acca murit dafa nekk baat boo xam ne dañ ko war a bàyyi xel di ko doxee nan xam ne nag liggéey bi pàcc bu njëkk bi rek moo àgg li ci des ëpp fuuf ndax fi ngeen di gisee nii dafa nekk loo xamante ni bi daanaka dañ ko defoon dañ ko defoon ay plan lii mooy wàllu mbaar mi ak bâtiment bi waaye fi mu ne nii des na jàkka ju ñu war a defar nga xamante ni mooy plan bii jàkka ji fii ci kanam lañ ko war a def ñoo ngi ak terrain bi ki ñu sëñ bi boole jàppandal nañu ko lool mu seen Cheikh Seck Rijal war nañu fay defaraat beneen bâtiment boo xamante ni bi dañ ko fas yéenee def ko ngir la nga xamante ni bi mooy jànguxaayu xam-xam bi ak dëkkuwaayu borom xam-xam yi tàmbaleeguñ ko kon nan xam ne gars yi jëf jot na bëggu man nag ñu jóge fii te defuñu dara na leen fexee def dara fi ñu toog tàmbalee ko acca murit nan ñu dimbalee acca murit fii ñu toog nii ñu tàmbalewaat ko léegi commencé jëf ji incha allahu taala jëmalewaat ko nag booba ñuy am ngërëmul sëriñ bi wasalaamaaleykum wa rahmatullah acca murit jërëjëf El Hadj Sine Sarr kon acca murit أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه سبيل الرضوان والتمكين sëriñ bi ñu ngi yëkkati sunu kaddu ci turu ndigalal suñ kilifa muy sëriñ Cheikh Lo mii muy kaddu yi ndigal doonoon ab tomb buñ tànnoon ci li sabab jëf ji muy diggante Seexul Xadim ak alquran waaye sëriñ Cheikh Lo waxoon ne bala ñuy tàmbali loolu nag ñu jottali waale yóbbante sëriñ Ibrahima Mbacke ñaamar nee na mi ngi bég ci jëf ji bu baax ak positif bi ñu am ci diggante bi ñu ko tàmbale ak fi liggéey bi àggee nee na ñu rafet njort bu baax ci ne liggéey bi lépp luñ ci yéene mën nañ ko ci am loolu kàddu sëñ Ibra la yoo xam ne wax na ko sëriñ Cheikh Lo mu ne naa ko jottali mbooloo mi gannaaw loolu nag ñu xam ne alquran daa doon tool boo xam ni yàlla moo ko jox yonent bi alayhi salaatu wasalaam sahaaba yi jëkk ci bay bañ jot ci mu doonoon téere boo xam ne moo mag ci kaw suuf doonoon téere boo xam ne bi képp ku àgg ci yàlla alquran moo la yoon wa nga jaar bàgg ca moom moo taxoon sëriñ bi ci ay waxam mu daa wax ne bustaani kitaabullahi sama tool mooy téere bi yàlla waaye yàlla ci boppam moo njëkk a wax ci alquran ne qul la in ijtamaat al insu wal jinn ala an yaatu bi misli haasa alqurani la yaatuna bi mislihi walaw kaana baaduhum li baadin sahira yow yonente bi waxal ñiy jiima def lu mel ni alquran ne nit ak jinne ci kaw suuf si yépp buñ dajale woon ngir andi lu mel ni alquran dana leen të donte kenn ci ñoom day dimbale ña ca des benn aaya képp mënuñoo def lu mel ni moom ci alquran yonente bi alayhi salaatu salaam waxaat ci hadis ne xayrukum man allama alquran wa allamahu suuf si li muy yaatu ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran ak di ko jàngale yonente bi alayhi salaatu salaam waxaat ci beneen hadis ne iqra'u alqur'ana fa innahu yaati yawma alqiyamati safian li ashaabihi yéen sama xeet dénk naa leen ngeen jàng alquran te di ko jàngale alquran ëllëg day rammu ñoñam ibnu Anbal Shafi dafa mas a gént ibnu Anbal di jàng alquran mu yónnee fa moom wax ko ba mu ko waxee mu may ko mbubb mu laaj ko ne ko kuy jàng alxuraan ndax dana ca jariñu bu ko déggut mënu ko bu ko déggee ak bu ko déggut yonent bi alayhi salaatu salaam waxaat feneen ne
laa asada ila fi isnayni rajulun ataahu lahu alquran fa huwa yaqumu ana alayli wa ana nahaari wa rajulun ataahu lahu maalan wa yunfiquhu ana alayli wa ana nahaari seytaane ñaar rek a koy merloo ci kaw suuf ñaar rek la iñaane muy ki mokkal alquran di ko taxawee guddi ak bëccëg ak yàlla jox alalam mu di ko def ci yoonu yàlla guddi ak bëccëg yonent bi alayhi salaatu salaam waxaat feneen ne maa ijtamaa alqawmu fi baytin min buyutillahi yatluuna kitaaballahi wa yatadarrasuunahu baynahum ila nasalat alayhim sakina wa xasiyatuhum rahma wa hafathum almalaikatu wa sakrahum allahu fi man indahu nee na amut menn mbooloo muy ne fi barab lenn ci néegi yàlla yi di jàng alquran ak di ko jàngale ndere yërmande yàlla dafa wàcc ba daj leen kap ndere du yàlla dafa wàcc fa seen biir ay malaaka dafa wàcc fa seen biir muur leen seen laafi yërmande yooyu yàlla di leen tudd feneen foo xam ni moo gën fañ koy tudde moom muy almalawul ahla borom xam-xam bu mag ci yoon wi dafa wax ne hadis bii moo taxoon Serigne Touba sanc ay daaray kaamil tudde ko daaray kaamil xam ngeen ne ku ne liggéeyal na yonent bi alayhi salaatu salaam waaye daaray kaamil Serigne Touba lañ ko dégg jàng alxuraan ak jàngale ko nag yàlla da ca def sabu am solo mooy qul hal yastawi lasina yaalamuuna wala lasina laa yaalamuuna alxuraan dafa wax laaj boo xam ni ñëpp xam nañ ko mooy ndax ñi xamul ñi xamul dana ñem déedéet rek fa war a tege yàlla nag dana yëkkati daraje ñi ko gëm ak ñi jàng alxuraan nee na ñi ma ragal ci sama jaam yi mooy borom xam-xam yi waxaat feneen ne yàlla kum namm ci aw yiw dana la déggloo diine alxuraan bokk yi mooy téere bi mag ci kaw suuf alxuraan mooy téere bi nga xam ne bu ñu xëyoon kenn jàngatu ko yàlla sunu borom far àddina sépp alxuraan mooy li mënta ñàkk ci ndaw Sëriñ Tubaa nee na saa boo jëlee sa doom yóbbu ko ca daara ja bu mënee wax bismillahi rahmaani rahim yàlla bindal la ak dañ ci sawara moom xale bi ak ñaari waajuram ak ko koy jàngal kon ndeke ku fi bàyyi njaboot la gën a gaaw ci mu taxe mo nga jël doomam yóbbu ko ci daara bu dee ci diggante alxuraan ak Sëñ Tubaa liggéeyal na ci borom loo xam ne desu ko ci dab waxee ko noo xam ne desu ko ci dab nit nag ku ko bëgg mënoo ñàkk bëgg la bëggoon Sëñ Tubaa kenn du ko dab ci bëgg alquran moo tax mu ne barakatul kitaabi abdat kawni qadima man juhila nuural kawni nee na barkeb alquran moo ma def may liggéeykat bi yonent bi alayhi salaatu salaam te yàlla mi nga xam ne mooy nekkal lu lépp lu nekk moo def noonu yaquduni alquranu lillahi bila shay'in yasuu aw yadru musbila nee na alquran moo ma amat ba ma àgg ci yàlla te dajoo maag lu may naqari wala lu may lor alquran rek a man loolu moo wax ne tartilu ayati kitaballahi li yaqudu dahra fadlullahi toftale gi may toftale aaya yàlla yi moo ma amatal ngeen li yàlla yi mu tegi sama loxo rafahani alquranu rafhan lam yura xartu li xayri wa li xayri lan yura nee na alquran moo ma yëkkati ku goo xam ne desutul ko gis ci kenn yàlla ni mu def Sëriñ Tubaa ku ko bëgg mënoo ko am kenn mënatu ko am ku du Sëriñ Tubaa nee na alquran moo ko def ayatu sil arshi wa sil kursi taquduni bi sirri halqafi nee na alquran yi sunu borom ji di borom aras ak kursi yu moo ma amatal mboolem mbóot yi nëbbu woon araytani sirra rasulillahi wa qala la ilaha illa allah ca Gabon dafa am benn préfet bu newoon ci département bi moo wax sëñ Moustapha loolu ne ko sëñ bi nekk na fi ñetti weer gisuma ma lekk sëñ Moussa nee na loolu jaaxal ko ndax nu ko nit mën a jaaxal na ko waaye nee na boo demee ca quraan yu diwaanul quraan yu ca la gisee la taxoon sa préfet ba wax loolu sëñ baa nga fa naan isaa qaraxtu su munan aw rubuha aw waqfan rawaytu musbiha nee na alquran tooloon naa ci foo xam ne bu ma jàngi ab sumun wala ma jàng ci rubuhu wala ma jàng sama waqaf damay regg ba dootuma lekk dara ca la waxaa ne isaa qaraxtu farra iblisa ila xayri jihaati wa ataani ila
nee na su ma jàngi alquran iblis day daw wàcc ma ko jublu feneen fudul fa ma jublu yàlla andil may xéewal mu ne kon nag yow mi nga xam ne yaay tuddoo sëriñ bi nee na la rum bi tilaawatil kitaabi maata saa mina si yafalu kullu maa yasa na nga sàkku ci téerab yàlla bi lépp loo bëgg yàlla mooy defal lépp lu nit bëgg yàlla koy defal waaye boo sàkku ci téere bi da nga ko am sëriñ baxaar feneen ne addim yaa aqi tilaawatal kitaab fa innahu yakfi la asaba wal hitaab yow sama mbokk dénk naa la nga taxaw téerab yàlla bi dana la fegal mbugalum tey ak yeddee di ëllëg mu ne sawaabu man yaqra'uhu fil janna daarul qaraari wal muna wal minna nee na yoolub ki jàng alxuraan ak jàngale àjjana rek lay doon mooy këru saxukaay ga di këru xéewal ga daan na kitaabu sil jalaali wal ikraami fiihi jamihu suuli wal maraami nee na yoolub ki jàng alxuraan day maanaam téere bi yàlla bu màgg bi nee na boo ko dee jàng jëruñ koy ñaan ndax li nga soxla lépp yàlla da la koy defal ci njàng mi ngi koy jàng daan ne barakatul kitaabi faaqat sanna fa fiihi ma anil wara astakana nee na téere bi yàlla bi loo ci jort lu ko kawee ngi ci lu ci nit jort lu ko kawee ngi ci mel na mag nettali na ne sëriñ bi daana wax ne sama dëkk bii di Touba ku fi wut kër sàkket ko ba mu daj ba amoo fenn foo jaar nga toog ci biir di jàng alxuraan ak jàngale la ngay xéwloo dañ la koy jël bokk na ci lim ñaan ci dëkk bi dafa ne wajhalhu dahban maskanata hallumi wa mawdiha fikrati wa tafahumi yow yàlla sama dëkk bi di alxuraan na nga ko def muy dëkkub xam-xam ak dëkkub tafakkur muy méditation di xalaat lu baax ngir gën a xam yàlla waaye wa maskanul irsaadi wa taalimi wa maskana tasfibi wa tafhimi na nga ko def muy dëkk boo xam ne dana jubal nit ci xam-xam dëkk boo xam ne dana jubal nit ci dégg xam-xam waaye nag wajhalu maskana xuruji mina zulam li nuuri wakk fi anhu kulla man salam na nga ko def muy dëkk boo xam ne bii dana génne bépp tooñkat jëme ko ci ak leer te fegal ñu ab tooñkat ma ñaan na ba tey ne dëkk bi yàlla na nekk dëkk boo xam ne dëkkub sunna la bu dee diggante Sëriñ Mbàkke Madina ak alquran fi la ñuy jeexale incha allah muy sun bunt ci Seyxul Xadim Sëriñ Mbàkke Madina dafa am ñetti ndigali jàng alquran moo ko nettali nee na bu njëkk bi mooy yàlla moo ne faqara umaata yasara yàlla moo ne na ngeen jàng alquran kemtalaay li ngeen ci man moo ne muy ndigalal sama borom leneen ndigal li Cheikh Mahamadul Moustapha moo ko waxoon nee na kero bi mu ko seetsee yaram yi xaw a sutaate mu ne ko sëriñ mu ne ko Mbàkke mu ne ko damaa bëgg nga toog fii ci sama wet jàngal ma alquran sëñ Mbàkke ma dal sukk fi wetam jàng kaamil bi ba mat mu ñaanal ko dem mu ne ko tubaarkàlla ca suba sa mu del siwaat mu ne ko sëriñ mu ne ko Mbàkke mu ne ko la nga defoon day am na solo lool dolliwaat mu defaat ko mu ne ko damaa bëgg nga saxal jàng alquran su ma jógee ci tëraay bi danaa la wax ni jàng alquran kon mu amati ci ndigal sëñ Modou Sa mooy ñaari yoon waaye yàlla ci kattanam mu def ba mi laata ndisiwaat Cheikh Mouhamadul Moustapha wàccub liggéey nee na mu boole ñaari naqar demuk Cheikh Mouhamadul Moustapha ak lim ko diggoon te joxu ko nee na waaye ndeke ku fi toogal sëñ Tuubaa di sëñ Tuubaa nee na ab diir Cheikh Mouhamad Fadil bi mu toogee mu dem fa siyaare ko mu ne ko mbaa sëriñ yaa ngi jàng alxuraan mu ne ko waaw mu ne ko nanga ko saxal danaa la wax ni jàng alxuraan ne ko dag naan ko nikk ne ko jàkk di tudd araf yi muy tàbb ci sa xol nee na ko nii soo ko defee te saxal ko ku doon doog a saw yaram deret du wadd alxuraan ay wadd mu ne nag ca la xamee ne kon ku fi toogal sëñ Tuubaa ndax sëñ Modou Sa ko diggoon sëñ Fallou ko jox kon mu amaat ndigal la Cheikh Mahamadou Fadil mu ñetteelu ndigal ci jàng alxuraan mu ne ko sëriñ mu ne ko Mbàkke mu ne ko ñun alxuraan nu fal te asgor du fàtte la ko fal ca la saxale nag di jàng alxuraan saa su ne daana wax ne ñii wax naan damay wàcce kaamil suba ak ngoon nee na xamuñu li ñuy wax man fu ma wàccee tàmbali war naa wutulu ma ko lim fu ma wàccee tàmbali war naa wutulu ma ko lim kooku nag ku muy sa bunt ci sëñ Tuubaa da nga fonk alxuraan te da nga ko bëgg moo tax li ñu ko defal lu yàlla la ab sëriñ boo ko dee liggéeyal da ngay dàkk ak bëggam alxuraan bokk na ci bëggam moo tax Muhammad ibnu Hashan ba mu koy way daf ne ko asharta ma kaana min sa diini mastura qad jaxalta kitaaballahi dustura
tadluhu fi kulli aanin bi lisaanin fa in suqilta fal usnu tasmahu minka mastura wa bil yadayni dawaman masikanna lahu wa kana salika min sal jaddayni mashura fallahu yulika ma tarju wa ta'ammaluhu minhu wa yubqika mahfusan wa mansura daf ne ko yow day la feeñoon ci borom diine gis nañ ko ci yow muy dangaa jël téere bi yàlla def ko sukkandiku kaay yaa ngi koy jàng guddi ak bëccëg ci saw làmmiñ boo demee ba am soxla say nopp di ko déglu mooy mañeto fa bu ndaw bi mu yoroon daa ci teg Muhammadul Xalil Qushayri bu dee waxtaani nit moom lay taal di ko déglu nee na sa loxo yi sax nañ ci wëlbati alquran ba far di alquran waaye nag nee na loolu nag du asaar ci yow ndax sa ñaari maamee ca nga ko doonnoo muy sëñ daam Abdourahman Lo ak Sayxul Xadim nee na kon loo def ci alquran rek war na la ndax sëñ daam Abdourahman ñëpp xam nañ ne moo daan naafila kaamil bi ñaari rakka saa su ne def na ko fanweeri at moo tax sëñ aafi bu sa imaam jumaa yi Tuubaa ji bi mu koy way daf ne ko bakal kitaabu wala hadisi lil abad li siddati shonrihi alayhi wa kamat muskaana tiflan yahbudullaha samat barran walam yusrik bihi rabban ahad kaana muridan saadiqan walam yahid anni sawaadil ansami la si qasat moo tax mu ne ko qad haasa ridwanul xalifata bi qad sakartuhu mursiduna abdul ahad daf ne ko sëriñ Mbàkke Madina addis jooy na ko ak alquran xam naa ñu bari bu ñu wax alquran la ñu wax waaye sëriñ Mbàkke Madina ni mi leen ci addis moo raw Muhammad Xalil Qushayri Xalil bii ñuy jàng bind na ko ci loxoom sëñ Alaaji Abdu Xari moo ma nettali ne ki doon waxtaan ci rajo bi ay jamono yooyu bi mu demee ba ne kuy su jootal ni nangama nanga wax ca yi cay xew ñu di ko waxtaan ci kanamam daf ni kooku daa jaawatle waaye man jàngoon naa hadis boo xam ne daf ne ñaari nit du nuyoo kenn ki foon bakkanu morom jeen teqale seen loxo te yàlla da leen a jéggal ni ko ajjul ma téere hadis yi sëñ Alaaji nee na may aji téere hadis yi muy seet di seet ba yàgg mu ne ko am na fu ma ko bindoon de nee na ba yàgg mu ne ko demal ca sa baay Cheikh Sey ne ko na ma abal téere hadis yi nee ma dem abale koy téere far yàlla def Alaaji Baara buubu ñëw nee na sëñ Alaaji nee na maa ko gënoon a sonn moom mi koy seet booba ngir maanaam leeral rek ci li koo ko wax ci hadis ba mu ko bindaloon kon moo tax sëñ Afi bi mu koy way daf ne ko hadis jooy na alquran jooy na mu ne sëñ Mbàkke Madina nit la woon koo xam ne kii cag ndawam la tàmbalee jaamu boroomu mosu koo bokkaale kenn ca ba mi am at yu néew la ne woon sëñ Abdou Xari ne ko bi ma xammee sama loxom ndajoor ak bu càmmoñ mosuma def naqari sama borom sa teewul nag xam-xam beeg lépp ak doon gi mu doon sëtu Sayxul Xadim nee na mu ne saadix la woon kenn daaw xam ab dayoom ci ak taalibeem moo tax mu ne làqoon na ngërëmal kilifaam nga sëñ Abdul Ahad sëñ Abdul Ahad moo ne woon lépp lu ñuy séddale ngir sëñ Touba te sëñ Mbàkke Madina amu ci araam na ci ñun kooku nag bokk yi ku muy sëb sëriñ war ngaa góorgóorlu ci lu baax seet la mu bëggoon nga teg fa sa tànk te ba nga koy yëkkati xam naa xaw naa naaj liñ biñ doon des na tuuti waaye ñu ngi taxaw noonu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. alhamdulilah sëñ bi nee na alhamdulilahi waxda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baxda sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu ci turu sëriñ Cheikh Mbacke Madina te di leen gërëm te di leen sant ci liggéey bu rafet bi ngeen liggéey fii mu di jàngukaay bi mu wax ne naa moom sëñ Cheikh Gaynde na ñëw tey jii ubbi ko ngir ñu man koo tàmbali ku am ku bëgg a jàng mu ñëw ndem soob na yàlla loolu moo waral ab teewaayam fii tey nee na mi ngi leen di doolee sant te di leen doolee gërëm di ñaan sunu borom mu àggale seen yéene yépp te defal nu tawfeex ak taysiir ci barkeb sëriñ bi jërë ngeen jëf wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu kon mbokk yi ñu daal di àgg ci ubbi gi nag bala mu door a ñaan waa kay
waaw kon sëñ Abdou Khadir Gaye moom sëñ Moustapha Gaye mu soxna Soda Lo magi sëñ Moustapha Madina moom la ñuy dalal doomam fii tey ji sëriñ bi di ko dalal mu tuddee ko sëñ Abdou Khadir mu mag moom Cheikh Ahmadou Bamba imam na ko ñëpp ñaanal mu mokkal alxuraan te bañ a tas yaakaar ci barkeb sëriñ bi ba sin nuna ba sin nuna ba sin nuna ba sin nuna alif lam hasakir alif lam hasakir alif lam hasakir الصقير من أي هالصغيرة وخل لا هالصغير وخل هالصغير ألف لام را ألف لام را لام را أكلا ألف لا را macha allah am na solo. seen chaîne Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.